Sama bawé ma démé fénéne xeyna dina ko fa am nak kon yow tabaské tax nga top ma sama yoon ñawu ci yow do jël bol bi yow do xaar bol bi nga jël ko yobbu ko yow do jël bol bi yow wa lutax nga bayiko fa dang ko ron indale dama son munuma seug de jak jange ay ndab du yobbe de indi xam nga lan la sax man sen yeen yi ngeen nek dama ci nekul man sonuna damna tayina yeen dal ma ngi doga comprendre yeen bam ngeen ma jappe motax ngeen jeleema sunu keur indi ma fi pour ma len di guddil di len beccegal lol na xola day dak bismi ci tay nekatuma mbamu kene di len liggeeyal est ce xam ngeen len tundu bi mom bu yabo mom ngeen jël seeni bagage ne farass dem ndax jarato len fi ben deureum yeen war ngeena dugg keur baye malik gi diko ñaan xaru tabaski yeen ba adinaay ba xaru tabaski da ngay genn ci sa poste dem jëndiji ko waye do wër diko ñaanani man na kenn du manké ba paré dima mankel limay doon xalé nak téw dama fulla ci sama bop de té mbeg yum kanam mom borom mo koy fajal bopam li dama ci jël sama décision té légui lay doon xam nga la lay def sen keur gi lay guen ci bamay neex di ngeen xamni lepp deug la yeen guen mo xali bi lan lañ ko def bu mu ne day guen keur gi guen ay man xale bi sangé ay man xale bi soppé ko na di anti bare nak bi dafa tang nak waye di dama koy masala tour bi dafa tang da ngay nopplu ba keur gi set nak wala may yak agn fi leer tout han ana ki lay jappale fi goné gi nek fi jigi dibor xana diglu wad wa koñ bi fi gokh bi yep lu ñuy rumba ndat lan lañ wax xalé bi fat fi ci biir keur gi ni mu nek fi bobu legi han koñ bi ñepp ngi wax violence bi tout monde wa xalé bi mako indi han man mako indi wala mako jeli mom mo xol ba mu neex ko dox dug sama biir keur gi legui luma ci man nga bay ko ak sa dom mu dugal ko fi ci biir neeg bi diko tiaye yow lol leer na la lol leer na goor ak jigen yu bokk ben neeg yow xolal sa yoy nang ci genné sama dom ji liggey la tal bañ nako ba say xeyet mi ngi tak ay dalam dem lotus ji su ngon joté mu wacc ñew ñibisi di bor dama bëgg nga deglu wax deug yalla man xam nga ni man bañal luma la dara bëgg na la ba mu jeex tak li nga bëgg mom la bëgg lo wax mom la wax lo waxul waxumako waye li ñaaw na de li ñaaw na ki bu ko bëgge dara ñaaw ci xam nga dara ñaaw ci ndax buñ ko yoro nañ ko wara yoré xalé bi mané la sonn moko fa jëlé xamna bo la ci lekul nanu ci jank bu tol né mom ba paré defal luñ ko dara ah séda yalla deug ay xam nga ni kilifa am sama wolëri la té yow it xam nga yow ni nga démé xoyaan xam nga ni nga démé xoyaan bu baax xam ni ma démé ak borom kërëm amna lo xamni fa xajufa dañuy wax rek te yalla rek tax waye
Fayad! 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 Waouh, waouh! Mangi, mais il est où, Fayad? Oui, Fayad. Demain, Latir, fait que amul kilifa, man kilifa la sama bir keur. Latir duma fonto. Dibor duma fonto. Dama bëgg ngeen réglé. Li rafetul dé. Fi dal ñëpp lañuy waxal. Rafetul dé. Fi ñëpp lañuy waxal. Man nak duma ko daq tay, duma ko daq suba. Ndax bu muy ñëw japp ma ci loxom. Buy dem tamit ma gungo ko ba ci buntu bu mu dem. Waye man duma ko daq. Ba tay. Duma ko daq. Ba tay. En tout cas, magum waxon na ko dé. Waxon na ko dé. Bu ñu jek jik fi mu boole ci nakasul nonu ñu lay waxuñu ko waxna la li ma xam de ki du xalé magum jëm la mo fi indi bopam du xalé magum jëm la baxna ba kenn woow ko baxna sama dom tay ji bu xeye sangu ba set and ak mom da koy wonale koñ bi diko jangal liggey bi man li ma nakri moy lutax ñuy teud ñom ñaar ci bir neeg bi mënul teud ak yow wala mu dem teud fele ci pantere wa yo fi dafa am place ñu dafa am place boole boole suñu dom ak mom wa legi mo dañu bokk lat ki dama teud ci kaw ki teud ci souf lolou goor ak jigen lolou dafa graw lolou mo graw day tok ba ci tu mune wa souf mi ngi nuyu wa kaw eh sama dom ji xam nga ne xolul ñi de xolul ñi mom dakar la joge yaangi dekk ba tay ji beutam bi leneen xajna ci luddul ba dekk bi baxna baxna ba tay xamna ni bisangi ñew wa kaw laj wa souf wala wa souf laj wa kaw te lolou nakasudul nonu xajna ñaanal ma jamm de man ñaanal ma jamm waxna waxon na ko de magum waxon nako wa baxna wa baxna nitu gobe rek ñu gar ko mom fekk jiwul kenn ñoko fekk ci te gor la wa fekk jiwul kenn wa jappé ko ni yo dafa melne yow ki dang ko mu jaragal xol ko muy yolos yolos chum na xale bi dugg ci biir kër gi tay la wax dama nga jël ko mu ñew fofu la yam kër ga mu nekk ak fi ben la ndax ma ak dibor ben lañu kër yi ben lañ lan lay dem xagn da fay roxelu xalé rek motax mu dem tok fofu mais lolou du dara yow tamit yak dibor ben ngeen wol way nekatu len ben ay non ngeen tay kër gi may kilifa gi xana do deg demal nga jëlil ma ngoy indil mako sama bir kër dama ko soxlo fi ci bir kër gi soxlo wu mako fele fe man dematuma fa yow so fay dem nak nga dem fa yow man dootuma fa dem du da nga bëgg dem kërëm mu lay jabaro demal luy toy ciow lay joggé ta nak bi sengi ci bisi xalé boko xam yaakaani suba la tabaski waye le muto li nan le muto va pisser tabaski viendra lol tuba bi yako wax yow di nga gis lu la door beccu ndara kamb yow te li ram nak ci ñak bi la jëm mais li ram jëm ci ñak bi dafa am kër kër gaangi ni gis nga ngor il faut accepter tu as perdu da nga done jouer ñak nga mais
rentre chez toi ou bien que ngeen doxon tout ci village bi xol touti ñun dañuy jël suñu nation temps voilà yow sa yaram wurul daw yow ki boy and ak mom non non ki li ngay wax daw lawul sama yaram yow ki même bu xelam gatte yow nga wara nek man bu xelam gatte sama xel da fay guddou yow tabaski motax nga may jënd di non non du tabaski non tabaski la non parce que yoro dara ah ko suma ko yoron nga and ak man non de toute façon moy tabaski approche yeen do len ray xar yeen voilà yeen voisin yi ci ngay ni xam lan moy tabaski bu sa xar ci joge ngeen xam ñu ngi tabaski mais sinon xar do len ko ray te ki day tabaski day pose ong def xef sol la faya def cheveux sané ko ci bamuy mom te so mom maytul may dox nga may intercepter ma gor hein voilà voilà après ñeu c'est ça va